asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru diggi gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog juróom-ñaari fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent nag bokkul ci lim yu fàtt yi bis bu rafet la mënees na tee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bisub àllarba bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow yàlla sa yërmande laa gën a yaakaar bul ma bàyyi sama bopp lu toll ne xifa xippi yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp amul benn buur bu dul yow allahumma rahmatuka arjo fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullah la ilaha illa ant xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam buy wax ci xelam yéenee juk aw waxtu ci guddi gi ngir naafila far ay nelaw gaar ko ba mu nelaw lu dul ne sunu boroom dana jël nelawam yooyee bindal ko ca yoolub ku saraxe te it dana ko bindal yoolub la mu yéene woona naafila ca guddi ga xadis bi ibnu Xabban moo ko nettali waxtu julli yi suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili ak benn takkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili ak benn timis juróom benn waxtu ci bëccëg wu tegal juróom fukki simili ak ñett gee juróom ñetti waxtu ci guddi wu tegal ñeenti simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu ci suba wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin